Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. xam nga dégg naa la yow dof nga wala nit luy dégg naa la ak loo ma déggee yow yaa ngi fowee sa ndaw te buñ la waxee nga ne duma tax ko amul ndaw est-ce que bi ngay fowee doomu jàmbur xalaatoon nga ne bés dina ñëw góor bëgg ko di xool ci moom ndaw te loo dul def sa rak bul ko def raku jàmbur ki waayo moom dof la wala nit bul def mukk lu lay xañ sa bonheur sàmmal sa bopp ndax amoo lu gën sa bopp fooyee doomu jàmbur ba pare ne doo ko takk yaa ko fowee laaj ko boppam mu jox la ko nga ne doo ko takk am noo waay bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di fowee di leen woon ginnaaw il faut que les parents revoient les comportements de leurs enfants ah oui